mais dañuy gis ne léeg-léeg bu vote orientation budgétaire bu amee léeg-léeg ngay tàng lan mooy waral loolu. léeg-léeg ma dal ci kaw wax joo xam ne day yegg ci dañuy jàpp ne dama contre Abdou Lahad Ka wala dama koo bañ wala dara déedéet voix bi ma war a jël moo jaar foofu muy dëgg bu fa jaaree ku mën a dal sa kaw man gisatuma la léeg-léeg dinaa wax mbir it ñu jàpp ne moom ci boppam moom moo tax ma di ko wax te man boobu moo koy wax sax du ma ko gis du ma ko yëg parce que man moom personnel concerné wu dama ko baaxoo di wax ma ne dañoo bokk kër bokk pas-pas bokk kilifa li ko fa dugal ma xam ko xam la ma fa dugal xam ki ñu fa boole dugal xam li mu bëgg xam fi mu jëm kon man lépp lu ma gis muy ñëw su fekkente ne lu ñu war a mën a jéeba lu ma war a mën a calmer la dinaa ko dox bu dee lu ñu war a mën a jéebaane dinaa ko jéebaane ba ñëpp dégg. loolu. kon loolu sama cër la. tardé yenn ci ay mbàkki. loolu it sama cër la ndax loolu ñun dañ ñu cee tënkoon mooy ay texte ndax ñañ ko jox it gënuñu ñu cee yell gënuñu ñu te bu doon lu ñu doon gënuñu ñoo doon doomi dëkk bi. te biñ ñëwee jàpp na ñii la sëriñ bi xalaat dañ koo rafetlu ànd ci ak ñoom ngir jàpp ne comme ñoom xañ na ñenn ci ñoom am na ci ñoo ñu féete ak mag ñenn ña xañ na bëggu benn nit moo leen fa dugal wala kenn seen sapa xaw ma mais ginnaaw def nañ leen ay actions ñëw nañu sëriñ bi nii ñu nangu loolu accepté ko ñoom ñu dem ba ci yàgg ñoom seen jëm bopp nga mën cee gis ay actions yoo xam ne dañuy toog ñaari at yàlla duñ fa jaar ñetti at yàlla ci mairie bi te seen solde du manqué seen gasoil du manqué kenn nit moo ci delloo soldom delloo ci gasoilam toog këram. muy kan muy 9 personnes yëpp. muy Abdou Khadir Kébé 9 personnes yëpp ñu ngi jël seen xaalis ñu ngi jël seen gasoil ba fii may waxee ak yow nii ba weer yi passé jël lu leer laa lay wax. te est-ce que ñi ngi ñëw ba léegi. jaaruñu fa budget bi ñu koy woote la waral cooli loolu la boo ko xoolee mel ni Abdou Lahad Ka fa nekk ak kan ci adjoint yi mel ni moom ak Sëñ Sidi Abdou Assis muy jàmbaar moom it ku tal yëf yi te jàpp ko bu dee yàqu laay taxalaa rek laay wax. keneen personne ku la mën a wax ñenn ñi ngi seen kër fii booba di ko diglu ci rajo bi direct léeg-léeg ñu woote ci suñu biir saal boobu woo ay nit di leen laajoog di leen orienté. kon la nga doon jàmbat amul sàmm. ba léegi nii fañ ko tegoon dañ ne ñoon buñ ci jógee daañ ci dox daañ ci wax te taxi yi def ñoo tënkoon ci mbir taxi yi lim ñu tënkoon mooy ànd ak baatub sëñ bi ne loolu la sëñ bi santaane ba noppi ñoom ñu waxal ko seen bopp ne képp kuñ fi jox ab commission wala ñu def la adjoint ñu woo la réunion ñëwoo nga toog lu mat atum yàlla doxaloo li nga war a doxal taxi yi ci boppam dàq na la yow doonatoo ko dañu xool keneen ku ko doxal. déggee bëri na ñoo xam ne dàq nañ leen ci yoon. ci yoon taxi yi dàq na leen bu leen taxi yi dàqutit maanaam dindi na seen fonction ci commune bi mooy adjoint yi ñu yoroon ak commission yi te defuñu ko. loo jàpp ne moo leen fa bàyyi kon ginnaaw taxi da. xañ na damaa yaakaar ne ñoom seen biir am na lu ñuy bàyyi lente xel wala ñuy ragalante ginnaaw waaye du kàddug sëriñ bi waaye sëriñ moom li mu waxoon leer na taxi yi li mu wax leer na ku fi liggéeyut képp ku fi nekk liggéey bee la fi baax liggéeyal Sëriñ Tuubaa boo ko defut nañ la fa jële bari nañu fi ñu fi jëlee te mandat jële wu leen fi bari na nit luñ fi dindi te décret dindiwu ko kon damay ragal na ñooñu buñ fa nekkee ragalanteem gannaaw ak maslaa mopp moo leen fa baax waaye baat ba leen fa dugaloon bu leen fa bëggoon a dindi minute la. voilà ñu gis ne mairie bi ngeen nekk nag ñu bëri ci Touba daanaka liggéeyu mairie bi dañ naan gisuñu ko lan moo. loolu it mooy liy dal ñëpp parce que communication dafa baax torop ci mbir bu fekkee amu ci ñi nga war a leeral du ñu xam leneen lu ci bari yow au contraire léeg-léeg nga wax ma ci mairie bi loo xam ne man ma fa nekk du ma ko xam yow yaa koy xam yow yaa ma koy wax bu ma ko gëstoo doog ci am information kon loolu suñu problème la. ñaareel ba itam nit ñi léeg-léeg luñ ci ëpp li commune warloog ñoom ñu ci bari mën nañoo lijjante ba xam ko waaye li leen war seen diggante commune xamuñu ko te sensibilisation boobu amul parce que teguñu ko ci yenn loxo. kon loolu mënut a indi benn saafara. est-ce que askan wi li ñu war a jox mairie bi ñu ngi ko koy def ci wàllu taxe. mooy li ma la wax cooli taxe yi war a dugg ci commune bi ak ni ñu ko war a doxalee bu ñu ko ni doxalee woon su boobaa problème mën naa bañ a am waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo war a ëllëg askan wi jël temps leeral leen xamal leen won leen lu tax ñu am confiance bu mën a jël seen alal di ko ca def ñooñee itam communication yooyu ñu war a am ak tal googu ak pas-pas boobu dafa xaw a des ndax bu fekkente ne ab maire mën naa toog 1 an ferme wala 2 ans ferme action yi mënuñoo daje tënk dara lu sotti foofu problème am na. léegi loolu ba kañ. moom loolu mooy problème mu ñëpp ndax loolu la ñëpp askan wi di laaj ñun ñii ci conseil bi loolu la ñuy laaj mais ba léegi nag kenn mënaguñ cee gindi ñoom war nañoo ñëw taxaw wax wala moom bu fekkente ne maire mii décidé war naa mën a décidé taxaw wax ne lii moom mooy gàllankoor bi te loolu moom texte yi may na ko képp ku doxalut ñu dindi la loolu xañ na la tax digganteem ak ñoom mënu koo def loolu moom moo ko xam ñaareel ba itam mooy ñoom ci seen jëm bopp la tax ñu doxuñu seen kër te ba soxlawuñ solde yu commune bi soxlawuñ gasoil bi loolu itam ñoom war nañ leen koo laaj parce que itam yitte juñ war a mën a am ji war a mën a tee ñu taxaw wala at mu ne benn yoon wala ñaari yoon sax rafet na waaye doo fa jaar ndax nawloo dama jàpp ne nag bu fekkee ak nawloo am na ci ñoom ñi ñu ko joxoon ndax bañ leen koy takkal rang mi de di leen takkal seen wér seen rus googu ñoom ñëpp a daje kenn manqué wu kon tey bu ñu demee ba jot ca loolee
rancé wu ci loolu la tey ñu xëy jombale ko seen bopp dafay mel ne kon daa am lu ñu doon xaar gisuñu ko wala soit lañ yaakaaroon dañ cey jot moo tax léegi ñu pare